bismillah asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatu mbokk yi maa leen di nuyu di leen ziyaara di jégglu ci démb ak barki démb ndaxte joxuñu vidéo te itam ñu ngi ci jégglu bu baax dama leen ko tàmm di leen ko defal chaque jour moo tax ñu bëri bu ñu ma gisul ma def vidéo dañ may woo di ma laaj ndax jàmm la kon jërëjëf si ni ngeen may xoolee yal na yàlla defal leen tawfiix yi ñëpp. moo tax tey incha allahu rabi damay ñëw si benn secret boo xam ne secret bi nag secret portefeuille la bu ñu waxee portefeuille mooy kalpe du kalpe nag boo xam ne day xërëm day xëcc ay xaalis di xërëm lépp loo gis si àddina lu ànd ak ay xërëm ay fétis moytu leen ko baaxul man li may joxe du lor kenn di nga ko def te incha allahu rabi bu neexee yàlla suñu borom da nga ci gis li ma leen siy wax ndaxte lu may jëfandikoo la man lépp lu ma leen di jox dama koy jëfandikoo kon képp ku am jafe-jafe boobu noonu ndaxte dañoo toll si jamono joo xam ne xaalis yombatut te ñëpp xam nañ ne xaalis mooy faj soxla yi mooy faj feebar yi mooy tax lépp di mën a faju kon yéen ñu ko yàlla yombalal yàlla may ñu ko te buñ ñu ko amee ñu bañ see beew bañ see rëy dimbale si suñu ay mbokk dimbale si suñu ay am di jàmm dimbale si képp koo xam ne tane nañ ko kon yéen yàlla may ñu ko yàlla rek moo ko mën a joxe moom moo yor teraanga yéen ju si sédd waaye nag am na ay secret yu yàlla xamal doomu aadama yi dinañ ñëw séddoo ko ay yéen si lépp luñ ci xam ndaxte lii yàgg na ko defal ay nit ñoo xam ne fu ñu nekk foo mënti nekk si àddina bi ñi ay moodu moodu lañ ñu ngi bitim réew ñii ñu ngi Sénégal ñii ñu ngi feneen ak feneen am na ñu ma ko si jot a defal macha allah ñu ngi sant yàlla bu baax yàlla nag moo nangu waaye macha allah daal d'après nañ fañ tolloon ak fi ñu toll léegi. kon tey secret boobu laa leen di andil te di leen di ñaan rek ngeen partage ko te dimbale ñeneen ñi nga xam ne ñu ngi koy bëgg pour mën koo def li ngeen war a ut yomb na maanaam. li ngeen gis nii seen écran da ngay jël sa kalpe nga ut kalpe bees tàq nga ut dunq li ñuy wax naat dunq naat waaye naat bi na mel nii maanaam dunq naat bu ñuul bi am ay tomb-tomb ak wasintuur ninki nank yaakaar naa xam ngeen ko bu ngeen demee si gars yi jaay leen nag bu baax ñu bañ leen a nax moom boo ko amee wasintuur ninki nank bi moom mbir bu yéeme rek si wàllu ubbeekaay boo amee itam donc tani dinaa si ñëw naa leen expliquer détaillé leen vidéo bi comme ni ñu koy defee yëpp su ko defee am ngeen ñaari yooyu noonu ak sa kalpe su ko defee gisoo kalpe bi nii dama koy ubbi da ngay ubbi kalpe bi nga jël waasintuur ninka nank bi original bi nag bu gën bi bu baax bi waasintuur ninka nank bi moo nekk noonu may waaj a dugal si kalpe bi gis ngeen waasintuur ninka nank bi ngay jël si tuuti rek ngay jël lu bari nga jël tuuti dugal si biir kalpe bi gis nga waaw da ngay jël waasintuur bi tuuti rek dugal si biir kalpe bi si benn poos boo ko def baax na nga jël benn dunq ngay jël ñaari dunq am na ñoo xam ne da ñoom te ñu jël dunq yu bari dugal mais benn rek doy na nga lem ko nga dugal ko sa kalpe bu la neexee fi ñu ko def noonu mën nga fa dugal xaalis waaw di fa ranger sa xaalis mbir mu yéeme mi ngi nii bu yàlla nangoo te yàlla atte incha allah mbir mu yéeme ngi nii sa kalpe boobu vide waxuma nag da ngay am ay milliards da ngay am ay millions loolu moom yàlla koy joxe waaye daa xam naa ne moom xaalis moom doo ko ñàkk léegi beneen bi mooy li ñuy wax bisimilah rahmaani rahiim xam dañoo dagg araf yi comme ni ñu ko daggee nii ngeen koy bindee amul lu ñu ci yokk amul lu ñu ci wàññi amul ay man nii laa ko mën a defee wala nangam nii ma ko defee nii nga koy defee si kaw gis ngeen bisimilah rahmaani rahiim laa bind dagg araf yi waaye da nga koy bindee nii bamtu ko ba muy 21 fois muy ñaar fukk ak benn su ma jumul mooy 21 su ko defee da nga koy bind si benn feuille da ngay def kon bisimilah rahmaani rahiim nga ubbi soo paree nga bind ko 21 fois comme bisimilah rahmaani rahiim bi noonu dagg ko bamtu ko ba muy 21 fois soo paree nga tëjee ko allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim lem ko ba mu nekk téere nii rek maanaam kayit bi nga def ko sa kalpe bi ngay def sa xaalis bi su ko defee nag jullikat yi nag laa jullikat yi su ko defee chaque jour saa boo jullee 5 prières yi maanaam juróomi waxtu yi saa boo jullee ba sëlmal te su kurus nga def bisimilahi rahmaani rahim bisimilahi rahmaani rahim bisimilahi rahmaani rahim 21 fois muy ñaar fukk ak benn lii nga di ko def di ko continuer di ko def di ko continuer boo mënee na guddi gi balaa nga tëdd teesu kurus nga def subhanallah walhamdulillah wa laa ilaha illallah wallahu akbar la hawla wala quwwata illa billah nga def ko 666 di ko répété di ko def wallahi alazim di ngeen ma woo remercier ma ndaxte lii lu ñuy def la ñun di ko utiliser lu ñuy defal ay nit la
di ko defal ay nit ñu si gis ay résultats parce que am na si yoo xam ne mënuñ joxe lépp te xam-xam dafa yaatu mënuñ joxe lépp am na si yoo xam ne mënu leen ko ut day jafe moo tax ñu jox leen li ngeen xam ne si yomb na pour ngeen mën ko ut ngeen ut ko mais man du si gën a bëri ma koy defal ay nit parfois day am yu muy àndal waaw waaye nag góorgóorlu leen ngeen def ko te itam ngeen partagé ko ngeen dimbale ñi nga xam ne ñu ngi koy bëgg a def te duñ am moyens yi mbir mu am solo la mbir mu màgg la kon yal nañu yàlla defal jàmm dafa ñu tawféex yàlla dafa ñu teraanga àddina ak alaaxira ubbi buntu wërsëg yëpp aar ñu sàmm ñu dafa ñu gudd fan ak wér bi jaay Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi yem fii ba suba ak jàmm incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.